البيان وجعل التربية أساس صلاح الأفراد والمجتمعات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم المربي الأعظم الذي بعثه الله ليتمم مكارم الأخلاق ويهدي الناس إلى صراط مستقيم. أما بعد أيها الإخوة المسلمون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى فهي وصية للأولين والآخرين. bokk jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di leen dokkale ci bés bi di bésu àjjuma di ñaan suñu borom nangul ñu te nangul leen lépp loo xam ni jaamu nañ ko ci. li ñu bëgg a waxtaane tey ci xutba bi mooy yar. lii sabab bi nag mooy ñëpp xam nañ ni ñi ngi ci ouverture école yi. école ubbi na jàngalekat yi war a dem jàngale ji xale yi war a dem jàngi te ku wax jàng wax yar. waaye yar nag dafa am lu ko lislaam gisee. yar ci lislaam ab jëf la walla liggéey la boo xam ni dafa mat boo xam ni dañ koy def ngir nit ki ñu fexe koo jële ci benn place bu suufe yóbbu ko ci place bu kawe boo xam ne dafay defar mboolem xeeti jikkoom yépp, moo xam muy ci wàllu ngëm-ngëm, muy ci wàllu ruux, muy ci wàllu xel, muy ci wàllu yaram, muy ci wàllu jikko ak ci wàllu naka la war a dundee ci société, naka noonu tamit ci wàllu métier. loolu mooy tax nit ki nekk nit koo xam ni nit ku baax la, nit ku am njariñ la fii ci àdduna bi ak ci àllaaxira. yar nag buñ koy wax yar bu baax moo tax ñuy wax, waaye bu ñuy wax yar bu baax yarul islaam rek moo mën a baaxal. yarul islaam nag muy yar bu baax mooy base bi nga xam ni ci lañ mën a tabaxee aw xeet bu baax, ci lañ mën a defaree wala mooy yoon bi nga xamante ni tamit ci lañ mën a taxawalee ay génération yoo xam ni ay jullit yu gëm yàlla lañ, ay jullit yu mucc lañ, ay jullit yu baax lañ yoo xam ni danañ xam seen boroom waaye danañ jëfal seen àdduna jëfal seen àllaaxira. kon loolu ci yarub lislaam rek lañ ko mën a amee. mbokk jullit yi, lislaam dafa jël yar teg ko fu kawe jox ko importance bu màgg bu rëy, ndax yarkat mooy defar nit ku baax, nit ku sell. te nit ku sell nag moom mooy defar ab société bu baax bu sell, comme ni ko yàlla waxee subhanahu wa taala ci suratu tahrim yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. mu ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp ak seen ñoñ safara. naka la ñuy fegalee suñu bopp ak suñu ñoñ safara? mooy dañuy yar suñu bopp, yar suñu njaboot, yar suñuy mbokk, yar suñuy doom. ci lan la leen yar? ci topp yàlla, xamal leen tamit lu baax bañ koy jëfee, waaye moytandu ñu fexe ñoom ñu moytandiku lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne lu yàq la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax, dafa tàmbale yoon woote bi lislaam bi ci defar ay saxaaba. ci lan la leen doon defar? ci gëm yàlla, waaye ci muñ ak ci dëgg. loolu moo tax saxaaba yi daal di nekk xayru ummatin uxrijat linnaas comme niñ ko waxe. yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ba tey naan kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. képp ku nekk ci yéen ab sàmm nga te ku nekk dinañ la laaj di nga doon sàmm. waajur bu góor bi sàmm la ci ak njabootam, waaye waajur bu jigéen bi tamit sàmm la ci alalu borom këram ak ci njabootam moom tamit. waaye jàngalekat bi na xam ni moom tamit ab sàmm la boo xam ne dañ koo dénk ay doom, mu war leen a defar, war leen a jàngal, war leen a def ci ñoom jikko yu baax ba ñu nekk ay nit ñu baax. te responsabilité yooyu nga xamante ne suñu borom da koo jox nit ñi nag bu yow man xiyamee ku nekk da nga taxaw sa kanamu borom ñu laaj la responsabilité yooyu naka nga ko doon doxale. loolu nag daf ñuy delloo ci ñun waajur yi
ñu xool bu baax yan loxo la ñuy teg suñu doom. jël sa doom yóbbu ko foo xamante ni dañ koy sol xam-xam rek boo xam ni àndut ak yar àndut ak diine loolu baaxul. kon nañu xool bu baax fan la ñuy yóbbu suñuy gone pour ñu dem jàngi, waaye nañ leen yóbbu foo xam ne bu ñu fa demee am nañ yaakaar ne dinañ fa jëlee yarub diine, dinañ fa jëlee yarub lislaam. bu ñu màggee dinañ nekk ay citoyen, ay jullit yoo xam ne yu gëm yàlla lañ, ay jullit yoo xam ni yu baax la. mbokk yi, yar ci lislaam nekkul jël xale rek sol ko xam-xam. xale mën nga koo sol xam-xam waaye xam-xam boobu du ànd ak yar, bu ko defee du ci jariñu, keneen du ci jariñu. waaye yar dafa nekk ab tabax boo xam ni dañuy tabax xelu doomu aadama bi, tabax ruuxam, tabax ay jikkoom ba nga xamante ni dina nekk nit koo xamante ni nit ku baax la. comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, maa naxillu waalidun waladahu afdal min adabin xasan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waajur joxul doomam lu gën yar bu rafet, ndax yar bu rafet ci la nit ki di muccee fii ci àdduna ak ci àllaaxira. yar bu rafet nag mbokk yi, wal xuluqul karim mooy jikko ju rafet ñu ngi ko mën a jëlee ci yar bu rafet ak fexe nàmpatal nit ki ci diine ba mu nekk jullit bu baax. mu ne fexe nag nit ki am jikko yu rafet, fexe nit ki nàmpatalu ci diine, di jëfe diine ci lépp, mu ne loolu moo gën fuuf ay alal yu bari ak nasab dañuy wax cosaan, maanaam fii laa bokk. mu ne ko loolu li ko gën mooy yar bu baax, yar bu rafet, yarub lislaam boo xam ni nit ki dana am diine, nekk jullit boo xam ni dana jariñ boppam, jariñ jullit. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ar-rahmanur rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah waliyyus salihin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, xeet wi li mu gën a soxla ci jamono yi ñu toll mooy ñu yar suñuy doom yar bu baax, yarub lislaam, yar boo xam ne dafay taxaw ci gëm yàlla. kon gone yi faw ñu yar leen yar boo xam ne dañuy xam yàlla, gëm ko, waaye yar boo xam ni dafay defar seen jikko. ndax ku am seetlu di nga xam ni jamono ji ñi yaru bëreetul ci mbedd. kon faw waajur yi ak jàngalekat yi ñu góorgóorlu taxaw ci defar jikko yi xale yi, waaye def ci ñoom xam-xam, waaye def ci ñoom jëf ju baax. ndax mbokk yi, doom ju baax dafa nekk ab meññeef boo xam ni danga koy yaakaaree ci ay waajur yu baax, donte nag règle boo gis am na exception. waaye képp koo xam ni say waajur ñu baax lañ, am nañ yaakaar ne kooku bu amee ay doom, ay doomam yooyu tamit ay doom yu baax la ñuy doon. comme ni ko alquran waxee ci suratul kahfi, wa kaana abuhuma saalihan. Seydina Xudar ba muy dimbali ñaari xale yooyu ci miir boobu moom dafa daanoon, bu ko Seydina Musaa laaj lu tax mu koy def, dafa ne kaana abuhuma saalihan, seen waajur dafa nekkoon nit ku baax. kon gis nga baax boo ko seen waajur baax moo tax mu am yaakaar ne xale yi tamit bu ñu màggee ñu baax la ñuy doon. kon baaxu ay waajur sabab la ngir doom yi mën a continuer mbaax boobu. mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu, gën a farlu ci yar njaboot gi, ci yar élèves yi bu dee jàngalekat yi, waaye yar leen ci yar boo xamante ne yarub lislaam lay doon, yar boo xam ne dana tax ñu fonk julli te di ko def, teel koo tàmm nag ba ñu nekkee xale. kon xale dañ koy teel a tàmmal julli, waaye li ko mën a may loolu nag mooy ki koy yar wala kilifaam nekk ab jullikat, yar ko ci loolu, mu màggaale ko loolu mooy tax xale bi bu màggee nekk ku fonk julli. waaye xale bi tamit war nañ leen a yar ci bëgg alquran ak di ko jàng, waaye war nañ leen a yar tamit ci dëggu, war nañ leen yar tamit ñu nekk ñu wóor, ñu am kóolute, waaye war nañoo yar xale yi ci ñu respecté ñi leen mag,
respecté seeni mag respecté seeni wayjur waaye war nañoo yar xale yi tamit ci ñu nekk ñoo xam ne dañuy yërëm xale yi waaye tamit wayjur yi li ci ëpp importance mooy ñu fexee nekk ay royukaay ci seen doom yi royukaay yu baax ndax sa doom moom fekkee yow yaay royukaayam yow la bëgg yow lay toppandoo mu ne loolu mën naa soppi ay jikkoom bu fekkee ki muy toppandoo wala ki muy roy ku baax la kon nañu góorgóorlu fexe taxaw suñu kanamu doom nekk ay royukaay yoo xam ni ay royukaay yu baax lañ ay royukaay yoo xam ni xale yi buñ ñu royee dinañ mucc àdduna dinañ mucc àllaaxira nasalullah taala an yusliha abnaa al muslimin wa banatihim wa an yuwaffiqa al abaa wal murabbina lima fihi xayral ummati wa an yaj'ala buyutana aamiratan bil imani wa taati اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا مبتلا الا عافيته ولا ضالا الا هديته ولا غائبا الا رزقته ولا مظلوما الا نصرته ولا صلاحا لنا فيها الا خليتها وسرها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله